min ka ji yowju Seydina Muhammad al wujudu hamak min devi atastanara tem nañ ba di leerlu min maqabi ci sa jumi leer yow Seydina Muhammad min dawika lan biyaw ñi nga xam ne ñoo yonent yàlla jiitu woon ñu ne xalifatul haaji Muhammad mu ne Moussa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leerloo Isa ci yonent bi la leerloo waaye Haaruna yonent bee ko leeral waaye ki nga xam ne mooy Ibrahima yonent yàlla Muhammad moo ko leeral waaye ki nga xam ne mooy yonent yàlla Idris yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ki nga xam ne mooy Isaaqa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ki nga xam ne mooy Ismaïl yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral waaye ki nga xam ne mooy Haroun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ba mu nekk 124 000 prophètes yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp moo leen leeral maam xalifatul haaji Muhammad ne wallahu minka kulluhum mu'jizatun ajazatan amthali ala sihaa اللهم بكنيو بيلي كانوا تولر صلى الله عليه وسلم كلهم دون فاب معجزات مدك دنكا والله يو تولر صلى الله عليه وسلم تنجونا دند اجسد ان دي تلا ايوده اجسد ان باغنا ايوده انا امثالها نتلي على اسياء كاندوني تندف كاندوني تنا بكنو دم ني خليفه الله محمد الله من ظهر البعد من صفات فيه